Ardo ñaari nit ñëw nañ fi di ma kalaame ak yow mi ci toolu jàmbur yi ngay dugg bàyyil toolu jàmbur yi ngay ruur yow ku la wakk loolu wakkul dégg leer na moo ku jë moo wakk loolu waaye wakkul dégg dafa yor ñaari nekk bugguma sàmm ko ma bañ yow luñ la waxal yaa ko def du man de man kam nga di dëkk bi laa dëkk te damaa wekk dugg man su ma deful dëkk bi du ma ko yàq ñaata yoon nga dugg ci toolu jàmbur amul chef de village kii bu ko bàyyi xel kii bu waxee yow waroo cee teg baat kii mooy chef bi ci dëkk bi lu mu fi wax mooy am yow nag da ngaa dëgër bopp ak sa tànk yu weex yi dimbali ñu waaye man dama kenn ba ma tere samp léegi musuma dugal su ma nekk ci benn tool na kuy daangi rab di Ardo gis nga tund kër Baye Mor bii li ma fi wax moo fay am Masamba du wax ma Demba du wax dégg nga li ma la wax bu baax jooyu seytaane lay jooy li ngay jooy ñuru la loolu leer na ma ngari yo muy ko ndeer ko gàll ngari imam dem neen dafa gi tey naka coono yi alhamdulilah neen dafa liggéey bi alhamdulilah alhamdulilah sant yàlla naka njaboot gi ñama fa alhamdulilah neen dafa liggéey bi naka njaboot gi alhamdulilah yow moom fa gi nga jàkka ji yaram bi xawoon na su maa yaa ngi fi bu baax waaye am naa taw feexu baax alhamdulilah am naa taw feexu baax macha allah alhamdulilah alhamdulilah yaa na yàlla tan na ngeen dafa liggéey ba nag ña ngi fay bëri coono na ngeen dafa coono yeeg karang-karang alhamdulilah macha allah ba ji nga rek waaw ren de ji naa man de daanaka ba ma faraasoo ba pare laa ma tawat bi xaw a dikkal tuuti déet waay wallaay ba ma faraasoo ba pare la ma tawat bi dikkal waaye am naa taw féex bu waaw baax xam nga nawet bi moom bu dikkee wallaay wopp gi day daal di bëri naka taw Njóoba Njóoba bari Njóoba kaay jox imam ndox mu naan waay lan doon ñaan yàlla pour mu taw waaw yàlla sotti na waaye am na dënd woo xam ne dënd wi bi mu ne rëpp damaa tiit bul tiit tuddal yàlla rek tuddal yàlla rek imam na ngeen def ak coono yi alhamdulilah naka yaram bi nii fi alhamdulilah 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 ana soxna yaag xale ya waaw ñoom am nañ taw féex bu baax ñu ngi si jàmm waaw alhamdulilah waaleykum salaam dem soxna si na nga def alhamdulilah jërëjëf jërëjëf imam ba am nga taw féex bu baax yal na yàlla defal yëpp amiin amiin ni ngeen dafa coono yi sant yàlla bu baax barikal imam daal nguur gi dañ fay yónnee dañ fay yónnee démb na dañ fay bëgg a ñëw suba nag ci toog saan gi bu soobee yàlla fi lañ fiy ñëw te bu ma sañoon nag gannaaw ba yow lépp lu ñuy def da nga ko yëg lépp lu ñuy waaj a def da nga ko yëg te yow yaa imaamu koñ bi imaamu dëkk bi ba pare lépp li nga xam ne nii mbëba noonu ko pour def ko danañ la ko waxe bu soobee yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax tamit di rafetlu tamit cër gi ñu jox ndax gox bi kat ñu nekk lépp lu fi mus a xew suba ba ngoon boole nga ma ca loolu nag dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax sa cër la gan yooyu buñ dikkee nañ leen déglu ñu xool ba xam lan lañ indi boo soobee ndax kat suñu gox bii ñu ne ñëpp xam na ne ñun kat teral gan rek chef de village buur na ngeen maa ngi lay siyaar naka coono yi jéggulu bu baax nag amul solo yeex gee ñëw amul solo mbappatu xale yi laa doon organiser dëgg la te tund woon mbaa autorisation bi jox nga leen ko waaw man maa leen jox ndigal kon alhamdulilah rabbil alamin ndax waxoon nañ ma ko imam am na solo na nga def maa ngi lay siyaar bu baax a baax da ngay tey Mbaa mbaa yaa ngi si jàmm alhamdulilah bëkk nekk ni nga toppee sama waa ji toog ci wetam kontaan naa ci de as góor nga de waaw góor nii rek a baax alhamdulilah Mbaye daal góor gi dafa am ñun fi yebal xam naa ni suba incha allah dañ fi ñëw ci toog alhamdulilah rabbil alamin comme que nguur gi ñëw na fi te dund bi boobu ba tey ñu ngi koy laaj Mbaye gën dund waxuñu fi waxu dund de nguur gi kat laa dégg na dañ fee yeble ñoom dañ ne dañ fiy ñëw rek waxuñu lu leen fi indi waaye daal li ma bëgg mooy boo jógee léegi nga dugal ma kër ak kër muy jeeg jànq jeeg njagamaar jeeg paa yeeg maire yeeg xale yi na ko ñëpp yëg gannaaw ba yow nag yow yaay sama géwalu dëkk lépp a ngi sa loxo imaam sa waajur bu góor la ni la fa nekkee woon def lu baax rek ci gox bi gannaaw yow nag yaa ko fi wutu kon nag na nga ko rafetal rek incha allah bu neexee yàlla kon imam defal ñaan nan def ñaan Faatiha ak Falaq Naas yi maa ngi ñëw yeeweeku waa kay maa ngi ñëw àgg soobu yàlla waaw suba ak jàmm na ngeen teel a ñëw rek incha allah xam nga ku dul xaar moom da ngay xaare kon man soobu yàlla ngeen mën a teel a ñëw rek sa moo gën sa ngonk ba na nga ko bàyyi xel sa ngonk moom baax doon na wax lool baax na jërëjëf imam yàlla baax na suba xam naa ni yàlla na yàlla def jàmm rek imaam jërëjëf
nijaay ah nijaay yow daa mel ni yaa ngi forbët de. déet maa ngi ci rajo bii de. ah yaa ngi ci émission bi. ba am solo la ñuy wax nii xam nga tubaarkàlla réew mi dañoo soxla yii. ñii fi mu ne li ñuy waxtaan ñii waroon nañ leen a jël yóbbu leen ca Ndakaaru nu waxtaan ak gone yi. maanaam dañuy waxtaan ci ni gone waree di sàkku ñaanu waajuram. xam nga gone foofu la ñuy rawantee. dëgg la xale yi foofu la ñuy rawantee ci ñaanu waajur. dëgg la que lépp la ñaanu waajur mënoo koo dab ci mim réew. ci àdduna. ñaanu waajur da lay topp ci ba boo tukkee sax dem àll wala foo mën dem ci àdduna doo fa sonn. dëgg la doo fa sonn doo fa torox doo fa tumranke ñoo loolu ñaanu waajur a koy def ci gone. looloo war a tax xale yi war a sàkku seen ñaanu waajur muy ndey ja di baay ba daa am solo de. dëgg la waaye nijaay xale yi xamatuñ ko. xale yi xamatuñ yooyu. xam nga jamono bu njëkk. billaay xale yi nanu meloon. suñu gone tey yii dañ koo melut. waaye yaay ay ku xamoon li ci ndey. danoo ay xamul ku rek xamoon li ci waajur. danoo xamul rek. waaye gone yi léegi wallaay nijaay gone yi léegi amuñu yar. buñ xamoon li ci ñaanu waajur. ay la ilaha ay buñ ko illallah xamoon. buñ ko xamoon danañ xëy di raamal seen i yaay di xëy di raamal seen i papa. lu nu lëggee jox leen. waaye xale yi léegi dañoo dëgër bopp nijaay. day wallaay. ah waaye nag lii de baax na di ko déglu daal baax na moom. moo tax léeg-léeg man buñ ñeema dem Ndakaaru billaay sama yaram bu ma waree dem Ndakaaru sama yaram wi day daw waaw damay mel na luy bëgg a moom kay doy na waar waaye sant yàlla rek. sant rek. waaw. waa nijaay. mu ne. nijaay coow loolu may dégg du kër Baye Mor Lu góor gi lu nijaay déglu leen nijaay. ñooma nijaay demal la jënd lii nag yow tamit dëkkandoo daa am àq nijaay. su jógee mani yéen da ngeen a moom nit ñi wala lan la man bu ngeen maytul danaa tuxu génn fii wuti fi na dëkk boo xam ne kenn mënut a tëdd ba dallu lii mooy lan lenn daal laa la bëgg a ma ne amul looy rus laa wax ma ni bu dee loolu yóbbu nga bëgg amago. looy yóbbu la ma ne lu ngeen di coow laay laaj lu ngeen yow say nopp neexul te doo déglu xanaa lu waral coow li lu waral coow li nga ni lan maa tooñ. yaa tooñ ma kan man la yaa tooñ maa tooñ nga ne. dama ni lan yow yaa boo nee maa tooñ dama xam ne yaa naa fe. ma ni lu waral coow lan moo fi xew kii laa fóotloo mu bañ kii laa fóotloo mu bañ sama rakk ji laa fóotloo mu bañ du dem toole ba bërëngu ba yëree mi os ba pare mu ñëw ne naa ko fóot du ma ko bërëngu yow li ngay dundee maa la koy jox déglu ma yaa léegi kii nag ku ko gën a réew. sama nijaay mi dafa lakkale du dégg tama yor xale yi jàmm kii wartu fóotloo kii waaw dëgg kii magul kii waaw su ko fóotloo dafa war a gupp yëreem yi mooy yoon da ko war a gupp ba mu set ma ni dama dul nangu benn yoon ci sa kër. waaw xale yi kenn yaratu leen kenn juratu leen fii laa ni ko kii sa rakk yërëm ko ama yërmande ci moom. dëgg léegi ma ni ko bu la yónnee demal waaye nag guddi doo ko yónnee nit xanaa. déedéet ma ni déglu mu dóor ko ma ni ci bëgg a dee. coow la du ma ni coow la du loolu déglul bu baax li ma ni déglul bu baax li lii jarul ngay dóor sa soxna magum jëmm nga te da ngaa war di ànd ak koog dal nga ni. dama ni at si waaw. ma ni gis nga wuyu ma sa tàngat yi ngay def bàyyi ko nga ni. dama ni boo moytuwul dinaa woo borom dëkk ak waa dëkk bi nu jàppale nu ñëpp ñu sot la duma la Duma. ndax dama lay wax rek mënoo boole nopp yi naqari boole ko naqari deret man tam ne ma ni. jigéen des koy suturaal nga ni jigéen. des koy suturaal des koy. suturaal nañ ko bay bëgg a dee moo mel ne nagu marché. waaw ma ni baal dóor yi waaw. ndax dégg nga ma baal dóor yi déedéet. Ngay ma duma ko def de. te yéen gone yi bëggatuma coow li bëggatuma ko dégg ci kaw dégg ngeen baaxa bu ngeen ma ni bu ngeen jàppalewul seen ndey mi ngeen jàppale seen baay mi xam ngeen ne seen baay wérul ay noppam baaxul yow dana kon léegi ana ay gone yi dem leen ci biir dem leen léegi daal li may wax mooy. ba gone yi dem ayca dana ko fóot ba mu set dégg mu koy saaga ndey. déet saagawu ko dégg mu koy saaga ndey. dem leen ayca jàll leen dana ko fóot ba mu ma set ni wuyu ma wutal ndox mu sedd jox ko mu naan war na koo saaga ndey. déet wax na moom ke jeex na léegi jeex na joxal waaw baax na. dégg jeex na man daal li ma xam mooy. waaw billahi bu ñu songatee xale bi dóor ko. su boobaat néew dana tëdd. jaar léegi wuyu ma ci dara. wuyu ma waaw yëg nga woote borom dëkk woote borom dëkk bi waa yëg naa ko. borom dëkk woote suba ca tàkkusaan nee na day am gan yu jóge ca nguur gi nee na day may. ay gan yu jóge ci nguur gi ah gan yuy jóge ci nguur. waaw kay ñoom noo war a ñëw seet si dëkk bi saytu si dëkk bi waxtaan seeg nun ah loolu de daan ca soxla sama xalaat. waaw man loolu nag laa la doon bëgg a artoo nga ni. maanaam bu gan ñi ñëwee man maa la ko ñaan ngir yàlla ak ab dëkkandoo bul wax ndax bul wax noppil aw ma ci kàddu gan yu jóge ci déet nguur. ma ni damay bañ gan yi dem ŋàbb nu yóbbu nu léegi bu ma amee dama war a wax ma téye ko noppi. waa téye ko rek ah wala nga déey ko nit mu waxal la ma dee nit. waaye yow bul wax
du tax ba du ma wax xanaa wu ma kàddu. déet ay man ay gan ñi ay kilifa lañu. waaw te dañuy bañ maanaam kàddu jub fa goo xam ne dañuy yàqal suñu digganteeg ñoom. waaw boo ñëwee da nga ànd ak dal toog déglu ba ñu yeewee nañu jóg ñun ñëpp àndandoo ñibbi wax. maanaam su ma ñëwee daal ma toog ni muut bu ma wax. bul wax. xanaa bu ma gisee lu ma wutul wax. man yow noppi rek. moo ko gisee kay wax. maa la ko ñaan noppil. moo ko gisee moom wax ko. bul wax. waaw waaw. man kontaan naa ci yow. ndax dëkkandoo jàmm tege. wér na. te wax dëgg yàlla waaye da ngay dal. da ngaa jëm mag. maanaam yow da ngay jëm mag. te sa noppi yi neexatu. maanaam dégg-dégg bi maanaam neexatu. man kay naka jekk bi ngay wax xam naa ni tax nga. déedéet yow la yow mii laay wax. loolu moom xam yow la say nopp neexatul. xam naa bal yewoon ca guerre ba. noo bàyyiwul nopp yi ba nëgë ni. waaye nag yëddu benn bi rek laa lay xaw a meree. yëddu lan. maanaam yow bu ñu tegee laax xam nga ko bu ñu tegee soow xam nga ko bu ñu tegee soom bi xam nga ko te loolu jaaduwul ci dëkkandoo. ma ni kër gii bu tàkkee. boyal kër gii gis nga wenn sàkket wi noo ko bokk. nga ni kër gi yaa ko moom waxoo dëgg. fan nga di kër gi boo nee yaa ko moom genn wàll gi yaa ko dagg jox ma waxoo dëgg. baal ma xam nga laa la bëgg a xamal ak dëkkandoo dafa am te amel nga nu àq. nga ni lan talu ñoo nelaw talu ñoo añ ndax sa coow li. boo nee sa nijaay moom kër gi waxoo dëgg laa wax. ah kër gi moom sama nijaay ko moom. waxoo benn dëgg. man la sama nijaay ko moom. yow gis nga nijaay bàyyi ma kii nijaay bàyyi ma kii wala bàyyi ma kii. bàyyi ko yow jokkoo see waay. ba dama ne man seen démb fi la ma fekk. baal ko àq. waaw moo gën de naanu ma. nijaay kon këppal ndox mi këppal ndox mi. waaw nijaay lii rek nijaay man nag waaru naa. waa soxna wu waaw ah sunu robinet bi daa yéex. robinet bi kay da ngay taxaw bay bëgg a dee du xel li dara. tey moom robinet bi daa yéex lool. doy na waar de nañ xaar rek xanaa. ah xëy na léegi mu gaaw. waaye soxna wu waaw bëggoon naa ñu waxtaan. ba jàmm la. jàmm ju sedd guy. ah alhamdulilah. xam nga da ngay sama dëkkandoo. dëgg la loolu moom dëgg la. te sa borom kër ak sama borom kër di ay kóllëre. ñu yàgg lool yàgg ànd ba nuy xale ba nuy mag. démb la ñu woon tey soogay ñëw. te saa bu ma nekkee sama kër maa ngi lay dégg yaa ngi coow ak sa borom kër. ma ne woon bu nu dikkee fii dinaa waxtaan ak yow. jigéen bu nekkee ci kër di sëy day moytu coow ndax sa doom yi kat say nawle lan te si yow la ñuy xool nga góorgóorlu toppatoo sa borom kër toppatoo say njaboot ndax sunu doom yi bu yàqu ñu ne ñu na te ay jigéen lan te dañuy sëy du dëgg ma bëggoon nag nga góorgóorlu. sama nijaay mi nga xam ni du dégg du gis te dara du ko xeeñ man sonn naa trop damaa muñ a muñ bay bëgg a dee day tànge ca mbedd ma ñëw sippi ko sama doom ju góor ji te day dem ca tool ya dang-dangi bay bëgg a dee bu dikkee du ko may jàmm ci kër gi. waaye nag nga muñ rek muñal rek yaay jigéen te yaay sëy góorgóorlul. ah waaw dinaa góorgóorlu. waaw kay loolu rek laa bëgg. dinaa góorgóorlu rek. waaw soxna Njóoba. waaw soxna Oumou. waaye man gan yi may dégg. te yegg seegul moom ñoom kañ la ñuy ñëw. ah man de maa ngi dégg sama nijaay naan suba si tàkkusaan la ñuy ñëw. suba ci tàkkusaan. waaw incha allah ñoom dafa naa buñ dikkee dëkk bi soqali ko ndax dund bi yegg si. waaye man de li ma ci jaaxal dañuy wax rek dañ fiy ñëw waaye ba tey waxuñu lan moo leen fi indi. kon de war nañoo gaaw egg si. ndax bu ñu ñëwee sax sunu robinet yi mën naa si ci biir kër yi. man mi nga xam ne su ma tëddee guddi du ma nelaw ndax raam pétrole yi may taal. damay tiit ba bët set. jàppal ma yàlla ñu def ñu yegg kër ga balaa guddi. jàppal bu baax diis na de. dana jàpp ma yéen. ñoo ngi yegg kër ga. waaw kay ba suba ak jàmm. waaw kay nuyu di chef de village. waaw bu soobee yàlla dina ko dégg. waaye moom sa nijaay ren moom lan la ji. sama nijaay daal xam nga lan la ji. waaw ñebbe. ñebbe da la ji. man de sama nijaay gerte da la ji. ndax ñaari taw yu mu fi taw moom ba suñu kër yi tooy xëpp. man di la yaakaar ne nawet bi dina baax de. nawetu jàmm ak salaam. lii moom kenn kam lu mu doon quoi dak dama kam ni suma kër yëpp sooba léegi ñu ngi fi lekk ñu daat ah te maa ngi dégg ci wàkki kasaw ñu wax ni nguur bi day ñëw fii ci dëkk bi waaye daal xam naa ni moom nguur gi war na koolaat compte yi jóge di dëkk bi di ñëw fii ndax ripaas bi cher man damay këy dugg ci àll bi kaar duñu am lu lekk bu ñu wàkkee bu weer dee duñ na fay ndax da naan kari suuruñu ah lii daal moom doy na waar quoi man daal lii
mun ma comprendre waaye daa mën a wàcc sax conne 6 heures ma dàkk suma kar yi daal di ñibbi daanaka moom xam naa noonu lay def